أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. mbokki suuratul Luqmaan ku ci nekk na ubbi xool lu muy firi mooy deuxième page bi suuratul Luqmaan nga ubbi xool suuratul Luqmaan numéro ñaata la yow ci sa bopp nga daldi xool lu muy firi. allahu akbar. suuratul Luqmaan mooy numéro 31 nga xool deuxième page bi histoire Luqmaan ak doomam moom lan la ko dénk ak ñun lan la ñuy dénk suñuy doom lan la ñuy dénk suñuy njaboot lan lañ leen di wax lan lañ leen di waar bu ñu leen woowee lan lañ leen di wax. est-ce que Luqmaan dafa woo ay njabootam di leen wax ci yaayam ak papaam ak ay leneen wala lan la dénk doomam ndax yéene ko aljanna. ubbil nga xool surat Luqmaan deuxième page ba mooy à partir du verset 12 ñëw ba ci verset 19 suratu Luqmaan mooy numéro 31 nga xool. ku ci nekk na xool firil boppam en français wala noo ko mën a déggee wala ku la ko mën a firil. lii mooy lislaam. bul nax sa bopp te bul nangu kenn nax la. ñaari kër ñoo am mooy safara wala aljanna yaa koy tabax nag fii yàlla na yàlla dugal aljanna musal ñu ci safara. allahumma amin ya rab.